ila xaalis bi yow lan la ila xaalis saw du koy ba xeeb batu jaay nag nga tërma jomante bu ko jikile tërma waay tous nga la ma ay jógore rek aw kii so ak na ko soxla ku ci kii so na ci kii so fa si ko soxla tous da ko taxaw suñu demi joma 2000 dërma su njëkk kii so joma 2000 dërma su njëkk kii so njëkk les dërma su boobu njëkk so la joma 2000 njëkk les dërma sama u katanam aw wa du yow la loolu daal moo taxoon daal ñu ñëw waaw ñun nag ñooy jël zone koñ bi ñu ñooy zone koñ bi waaw fii moom ñun ku ñu respecté wu ñu respecté suñu bopp ndax ñun dañoo xam suñu bopp xam ñooy kenn xam nañu doon waaw duñ ay buujumaan nag duñ ay buujumaan duñ ay voleur duñ ay sàcc duñ ay imbécile waaw dañoo ñëw nekk si koñ bi cool nice yàlla parce que ñun bokk na yenn paa yi nga xam ne imbécile la waaw ñun dañuy xëy dem wool nekk ci àll bi yoon ma wala commencé dugg si gaal fii di encaissé ay confiance te taay sama commencé ay taay mën naa si kal yu neex gaalama ñoo ko pour à la parole law man leen xob xaaf xaanu tànga bay nal yett lima tànga yàlla gëy yàlla ma waaw seddalan loola way lay loola waaw bon xam naa ko boo pelee rek ba wala daw fa la wala jàll rek parce que gaay fii sari goo xam ne bu ma joxe seen xaalis def ma lu baax wala asim dinaa ko lëccu. nun xam nañu loolu gënoo maa jàng damaa jàng ba lim samay kii tekk yow ni nga jàngee noonu laa jàngee gënoo maa xam li may def ah laalu ma. laa taxaru buusi naa ku laal da nga gis ko fi laal. waaw mais yow taxaru boo. yow kay léegi la taxar bu lañ la wax mais yow yaa ngi nii fi mu toll di teg loxo di teggi loxo di wax may dégg. waaw yow soo koo fi gis moo deeru koor allahu akbar waaye yow xanaa yow doo xalaat yow ma yafiru maru man xaqi ummi waa bi wasaay bati wa bani bis bi nga xamante ne nit dina gis yaayam naan ko kii du suma yaay ngir lan mbugal mu métti doom di daw di jàpp ci ay baayam naan ko kii son papa la bu naan kii du suma papa. wuy ma xool bul xotti sama mbubu de. waaw sama la te nga génn ma si nag lu leer laa bis boo xotti sama mbubu barke Rasulullah saw maa yow daan laa la